الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الحمد لله نيغي سانت يالا تي نيانال سونو بيونت نيغال خيوال. لوتخ يالا سبحانه وتعالى بنديو لوتخ يالا سبحانه وتعالى اني ني تي كوسوف مي لاج بو خامني كين كو نيك ورنكو ووتال تونت. يالا بندول نيت اك جيني اندي لين تي كوسوف لودول بن مير ني جاموكو jaamugu sell ta bañ ko bokkaale kenn. Yalla neena ci suratu Dhariyat ci Al-Qur'anul Karim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna allaha huwa ar-razzaq dhul quwwatil matin. Yalla neena binduma nit ak jinne lulul ñu jaamuma soxlawuma ci ñoom wërseuk man may kileen di wërseugal. Jaamu yalla gogu motax ku melne Ali ibn Abi Talib ak Abdullah ibn Abbas ak ñeneen ci borom xam xam yi jitu won ñu ni illa li ya'budun gogu sax duñ ko firé rek ñu jaamuma yam ci waye ñu jaamu ko te wétal ko ci jaamu gi illa li yuwahhidun. Parce que jaamu yalla bu selul yalla duko nangu. Kon jaamu yalla moñu indi ci kaw suuf motax yalla bind nit ak jinne ngir jaamu yalla gogo encore mana yewen bax ñu def ko niko yalla bëgge. Yonenti bi jangale ko sallallahu alaihi wasallam motax yalla yoni yonenti yu bare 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 nga xamni ken xamul sen lim. Yonenti ni ñu bare du ab yonent mo xam lim bi du jinne du kenen ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu kenn don xam limu yonent yi mom mi fi muju xam ko te mom ci bopom xamuko ndax yalla neena ko amna ñu mala ci xamal amna ñu mala ci xamal. Minhum man qasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk. Ñi ko ci yalla xamal nak moy ñu ñew ci alquran ñuy ñaar fuk ak juroom. Kon li tax yalla yoni yonenti yu bari yoy yeb ngir ñu jaam ko. Li tax yalla wacce ay téré yu bari yalla wacce na at-tawrat al-injil az-zabur al-qur'an suhuf ibrahim wa musa xeyna ak yeneen yu ñu xamul. Li tax lool lepp yalla wacce ko ngir jaamu gën ko wara jaamu mëna nekk lu yewen mëna nekk lu baax. برم بي سبحانه وتعالى جخنو خل نجير لن نجير جامو جن كوي جامو نيو من كو تك نيم كو بغي ندخ كي امو الخل كي خلم دم كو كو كن سنتو كو مجامو برم بي سبحانه وتعالى بس كخمول نم كوي جامو. برم بي سبحانه وتعالى وجه القرآن الكريم muy ab notice bo xamni mo ñuy wax ni ñuy doxale jox ko yaronte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mo mi xamni moko gëna deg mu dund ko yar ci ay sahabaam kep ku ñew seen ginnaw nak war ci jaar. Kon ngalaway li ñu fi taxa ñew ci kaw suuf li tax yalla subhanahu wa ta'ala bind ñu indi ñu ñu ñun nak jinne nañ ci gor gor lo bu baakha baax ñeek ñuy dem. Parce que ken xamul kagn la ken xamul fan la ken xamul naka la mais li werta wor moy ken ku nek di nga faatu te ëlëk di nga dajje ak borom bi subhanahu wa ta'ala mu hisab la bu boba nak bok na ci lam lay hisabé moy jaamu yalla gi mu la santoon mu laaj la lo ca def mom mi sa borom ni la nga jaam ko ndax ding ko amal tontu
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bim yonni won muy sa yonent mu lay don won noy jamo nga am ci tont alquranul karim bi la don tracel yon bi nga waron ko chambar djel ci ataya djefe ko xol teraya bayiko nga amal ko tont te bo boba kenn ku nek nak yay tontul sa bop kenn ku nek kenn du la fa jappale kenn du la fa dimbali ndax boy jakarlo borom bi da ngeen di wet kenn kenn lay don إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا برمبي سبحانه وتعالى بيتوغ يوم amul man president la amul man ministre la amul man borom xam xam la amul man serigne bu mag la amul man milliardaire la amul man nangam la may doomu sangam may doomu diw wala may soxna diw wala may bayu diw wala ma dekk dekk sangam dedet bu boba santal nu la neex lolu amu fa solo fa idha nufikha fi s-suri فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون كون نيو غور غورلو سي جامو يالا بي ناخ جامو يالا رك موم لا نيت كي دي نيك ساختا با فاتو سي تدو رچ بو داجي بروم بي سبحانه وتعالى وايي لنين لو نيت نيك لنين لو نيت دي ديف لو ووتك لول ألك بو داجي بروم بي سبحانه وتعالى دي نكو رچو تبو بوبا دو ام شانس kon nañu gor gorlu ci jaamu yalla gi nañu gor gorlu ci li tax yalla wacc alquran ak yonentam ngir ñu leralal ñuko kon sen bokk abdullah baba jang mo len di jox dox dajé ba benen liqa ba benen jotaay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.